flash yëpp def nii léegi Youssou Ndour nee na bu départ yéen ak moom amul taxaw Gambian people est-ce que xam nga Youssou Ndour bu ñëwee Gambia dafay feel happy léegi man ak yéen dañuy compte ba 10 su ko defee suma waaji ñëw def leen ni flash yi suma neew 1 ngeen wàcce 2 ngeen yëgal let's do it 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Youssou Ndour sound music Gambia way leen ndaxte so many sama yaram daw te nga xam na Gambia da ngeen di way de way damoon naa leen way xale bi ni bëgguma la mel ndaxte soo melee sama yaram daw ba jaaxal na lu mënul ñàkk faaw dafay am wane dafay léeg-léeg mu doon la dul ne yow sama doom suba tax may wax soo màggee di nga xam ndaxte soo melee sama yaram daw ba jaaxal na waajur ak doom faaw ñuy waxtaan fexe mel ni groupe soow mel ni romante ñàkk soo jaaxlee na sa xel mi dem ci say waajur ni jamono mel te jëkkee baax ju bëttil ba muy ndax moomin dafay roy bésal gi ñëw su màggee jariñ la lépp gi kii ba muy naw ndax ci soo melee soo jooyee sama yaram daw ba jaaxal ma way na moo naa leen waar ku bëgg Youssou Ndour yow waxal yee ku bëgg Youssou Ndour yow waxal yee Youssou Ndour neexu leen Youssou neexu leen
sama yaram daw ba jaaxal na àdduna nii la xale bi la su bay waxaatee nga déglu ko nag ma dégloo xel àdduna nii la xale bi la bañ ma dégloo xol su bay waxaatee nga déglu ko sama doom bañ ma dégloo bañ ma dégloo sama doom ne xale bi dina bëgguma la meloo xale bi ne bëgguma la meloo ndaxte soo meree sama yaram daw ba jaaxal Yesa demoon na ci leen baal leen ñu àq baal nañ leen yàlla nañu yàlla boole baal amiin saxal fi jàmm amiin ak wërsëg waaw waaw la ilaha illallah
yeneen buntu yoo xam ne da koy jaaree pour delloo leen seen xaalis. dëgg la waay. boo leen doon ñëw show da ngeen war a fay. yes. mu ne leen soxlawu ko. free. li ngeen bëgg dinaa leen ko ba mu ñëw ci yéen. maanaam ngeen enjoy ko. du noonu. dëgg la. kon nag yàlla na jàmm yàgg. amiin waay. Aïcha. loxo yi ma xool ak yéen loxo yëpp nii nag le muus muus le muus muus le muus muus Gambien bi gën la muus Sénégalais bi gën la muus le muus muus soose bi gën la muus kuy soose sa loxo ca kaw kuy soose sa loxo ca kaw Sumole, sumole, contonante, tonante, adi adi teleman. Le mus mus, sabara de la mus. Kuy ma tudo do kalu fal. La hugin tenir ba du tanyam. Usole Gambia, usole tugulu. Logo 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 logo. Sama jigéen Money,
ci lu mu dundul bii ma ni gañe nga leen jógal taxaw Afrique Afrique daan nga leen ma ni gañe nga leen Afrique daan nga leen jógal taxaw Afrique ana ñi bëggante waaye wala ku bëgg kenn rek lool lu waay amul sa waay da ko amul
fol yi saraxule ye ani yéen saraxule ye kon na bëgg la xam naa ne yow rek la Abbas ne ay daal faatu waa Gambia da ngeen di nelaw yeewu leen ko Youssou Ndour rakk na dëkk bi da ngeen di nelaw yeewu leen ko Youssou Ndour rakk na dëkk bi moo soose ca Gambia chéri say dëkk moo soose ca Gambia chéri say dëkk Badara Mbay ca Gambia chéri Ali Mbay su ngeen xoolee ma ñëw fu mel ni ma dëkk yéen a sàlla joxe du ngeen gis lu parce que ci yéen laa leen di waxal yéen rek la
loxo yi ni yaay di yaay suñu bàjjen di baay na ku topp na da respecté baay ni yaay di yaay suñu bàjjen di baay mais ñu woon ni yaa ko
da ngeen di nelaw da ngeen di nelaw da ngeen di nelaw Youssou Ndour la ji yéen yeewu ngeen ku si yeewu ku si yeewu ku si yeewu ku si yeewu tey yal na nga yeewu déwén ma ne Gambia neexu leen na woy wi neexu leen na woy wi asto come on Jericho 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 tawfeex waaw du yal na ngeen am tawfeex way bu si amin waay tawfeex astu amal tawfeex waaw astu lay tawfeex boo ko am du ñëw nga am la moom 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 waa station c'est loxo ca yow Youssou Ndour xanaa gisoo ji yow maa jigéen sa gaa yaa nge yow maa jigéen gaa yaa nge ne dafa neex sax fi dafa nekk dafa féer Youssou Ndour neexu leen Youssou Ndour neexu leen ku bëgg Youssou Ndour mu tàggaw fi dafa nekk laa ilaaha illallah waaw mën nañu wayal tawfeex loxo yi nga naan yal na ngeen am tawfeex tawfeex lii de mooy tawfeex fii rek la tawfeex boo ko amee du ñëw nga am la moom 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 you are so lovely ku baax mënta ñaan di doon duma topp lu soo ko déggee yéen tamit soo leen wër boo soo leen war naa ñu tënk ko ñu naan yaa tooy soo ko gisee ñu topp ci ginnaaw respecté c'est moi li nga mën a dëgg dëgg dina am dëgg ñëw la yaa ko rendez-vous yi am amoon mu gis leen ñu gis ko moom ku ne moo tax ma tële préparé di la xaar lii moo tax di nga def métti na lool respecté rendez-vous et déglu position yo tete c'est moi li nga def ma dëgg dëgg di la xaar dëgg gisuma yaa ko rendez-vous yi ma amoon gis leen gis ko waay déggal Assane Thiam ni def na Assane lii lan la lii lan la yow wuy lii yow wuy lii yow kan mooy ñëw yow waay da ngeen di ñëw waay xanaa Gambia amul ñu mën a lëmbal kaay yow kaay may ci loxo yéegal na yow kaay yéegal ko ci kaw buusal kaay lan mooy wuy ma waxuma ay tàcc de lan ngay rus kan moo ñëw yow cuut kaay cuut kaay cuut la slow down wala ci góor rasay indi ko fi asa ñor yóbbu ko
is you. Allez, à go. Allez, là, il est là. Hey. Hey, ouais. Ça va? Hey. Asa, tenir des faits, ouais. Ouais, ouais. Hey. Hey. Yéen ñi si nekk jox ngeen leen. Kamu yow. Kuy ñëw. Kamu ne. Ok, wàcc leen yow kenn du dem. Jox ngeen leen. Yow demal yow. Kaay. Yow yaay dem. Passa. Kaay yow. Fee. At ko. At ko. Ñuul. Was. Hey, tatat. Kaay. Ñuul. Yow demal yow. Tàccu leen waay. Ñuul. Kaay. Taxawal yow kaay. Kii nag Gambien si la. Dégg nga. Ma ñëw. Ma ñëw. Est-ce que Gambien si mën na lëmbal? Yaa ngi dégg de. Gambien si mën na lëmbal. Gambien si ak Sénégalais ku si dàq lëmbal. Am na loo dégg nga dégg nga ci table lañ ko teg. Gambien si ak Sénégalais ku si dàq lëmbal. Gambien si ñëwul. Gambia jël na ndam li kaay. Ñëwul. Gambia jël na ndam li kaay.
teew just waka duma topp diw loolu soo ko déggee da ngay dem moo soreegul ko su nekk war naa wàcc ñëpp ñu naan na yaa ko soo bëggee ko gis jox te njër bi nga moom respecté